hikma yooyu yëpp nag Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane nee na dafay daje ci zikrullahi waaw parce que nee na ku deful zikr Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane nee na ku deful zikr ak kuy def zikr xam nga lu leen wutale ñu ne ko waaw mu ni ki deful zikr dafay toog rek di réfléchir di xalaat waaye buy xalaat ba yaakaar ni xam na foofu lu juume parce que ki que ni xam nga ca xalaat ba su gestoo dana gis ni iblis la waaye kii zikr bu xalaatee ki que ni xam nga wahyu la kon dañ koy informer ca kaw nee na foofu la seen wute nekk moo tax moom Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane mu wax ni kon kii zikr toujours la ngay xalaat yaa ngi ci yoon boo xam ni yoonu jub la ki nga xam ni zikrul la muy xalaat mu ngi ci yoonu seytaan foofu la mag ñi basé wu woon ba nga dégg leen ca seen wax yi ñu daan wax ni borom kilifa du gàgganti ko ci mbedd parce que ku la gàgganti ci mbedd rek da ngay yëg ni iblis a la gàgganti waaw te kilifa ga rek ngay gàgganti ko lam la jox yaa ngi koy zikr la nga cay dégg ca wàllu réalité ca wàllu xam-xam ca wàllu ngëneel ci kàddoom lay jóge mais du jóge kàddu ko nekk ci mbedd te man dama ko analyser ci seen wax yooyu nga xam ne ñoom ñëpp dañ ko daan borom kilifa du gàgganti ko ci mbedd ma dégg ca ni ndekete mag ñi waxuma ci wàllu wilaaya bi leen yàlla jox mais ñu muus lañu ndax man dégguma ci lu ñu xamal lu ma ci dégg dama dégg ni kon mag ñi ndekete kenn ci ñoom du mer kuñ ni dafay mer rek nit ñoo ko wax mais moom gëmul ni day mer xam nga lu tax seen pas-pas moo ëpp seen mer xam nga ko dem ba ni borom kilifa du gàggantikoo ci mbedd la mu gëm moom kon mooy la mu nekk di zikr nekk ca guddeeg bëccëg mu cay xëy ku ko ca wax dara it du la sax dégg ndax du gàggantikoo ci mbedd bu nit woowee yow kay nii nga mel xam nga ni yàqu nga yow kay nangam ay ree la lay def xam nga lu tax la la kilifa nga wax rek la intéressé keelam lay wax intéressé wu la kon doome foofu laa dégg ni kon mag ñi lii tax ñu ni borom kilifa du gàggantikoo ci mbedd waaye yow su fekkente ni bu la nit ki ne lii yàq nga wala nii nga mel nangam rek nga mer kon yaa ngi gàgganti ko ci mbedd ndax dafa mel na kële moo la gàgganti ndax wax na lu la naqadi ba tax nga mer waaw te nga topp fii la la jëme nangam nga daal di cay mer wala dem ba yàgg daal di xalaat est-ce que loolu amul kon kay gàgganti ko nga ci mbedd kon doo borom kilifa kon yaay sa kilifa boobu waaw pour wax la ni léeg-léeg ñu yëkkati benn kàddu wax ko ci taatu garab ndekete kàddu ga daana ko daj na réew waaw ci seen njàngale waaye hikma boobu yëpp dara du ci génn te du nekk lumière looloo tax njàngale Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane am solo dafa wuute ak njàngale shahada xam nga njàngale shahada dañuy tenir discours bi wax li ñu war a wax li cay lumière yaay am pas-pasu dem jëli ko li cay lëndëm yaay am pas-pasu dem bàyyi ko waxi nitu yàlla bu mag nag lépp lumière xanaa nga am temps wu décortiquer ko benn par benn wala nga bañ ko dégg wala dimension wax ba sud la mais soo demee ba ci biir rek da ngay yëg ni bu ñu waxee rek njëriñ ma nga ca biir wax waaw fan la ci njëriñ ja di nekk nag kooku yow mi koy déglu yaay dem ba xam njëriñ ba fii la ne waaw sang bi sunu soppe leer gi doy na seede ñun de ku nu laaj fii ba ëllëg loolu la ni seede sang bi la nu sopp leer gi doy na seede